man daal sama jëkkër dafa am ñaareel mais ñoom daal saa yu ñuy sëkk rapport rek dama leen di dégg te ñaareel bi dafa xuloo ak man dañoo jote mais saa yuy sëkk ak sama jëkkër dafay def lu mu mën pour ma dégg leen dina yuuxu ba fa baatam yem damay toog rek dégg ko moo naan woy sama ndey woy ding ma rey woy sama data bi diñ ko dappi woy papa arrêtel woy dinaa ko bàyyi dootuma ko defati woy dootuma fa demati ay loolu rek laay dégg li ñuy def dara amu ci sutura dara neexuma te uniquement dañ ko def pour di ma naxaral xawma fan laa jëm ñaareel bi nag bi mu ko takkee yàggul mais dafa mel ni dafa jóg rek pour tendance ma pour dagg sama xol pour di ma naxaral daf koy def exprès sama jëkkër di ko ci jàppale sama jëkkër balaa may dee rek muy diisal baat naan kaan di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi di tàpp taatam ma leen di dégg muy dégg man damay jékki-jékki mu naan kaan tàpp taat bi ba damay mujj ne waa yow taatam yi dina dagg di ndaxte moom daf ma daan jéem a di tàpp ma ne ko man bugguma ko man dama doon nitu kersa li ñuy def nag dara neexuma ci parce que dañoo ñëw uniquement pour def ma loolu moom ñaar yi rek la xam moo bii rek lay wax di ko wax loolu lay répété daal te du doyal doo arrêté wala ma jékki-jékki rek mu naan kan wuy papa duma ko defati waaye bàyyi naa lool duma ko defati may dégg sama baatu jëkkër mu naan kan di nga ko defati wala doo ko defati ma leen di dégg c'est comme si dañu nekk sama biir néeg di ko def ma leen di taxaw di leen seetaan sama xol bi dagg musuma kattante ak sama jëkkër di yuuxu wala di jooy wala di ko baalu wala di ko wax pour mu baal ma musuma ko def mais lii man daf ma ëpp loxo te neexuma ñoom ñaar dañ koy def ma leen di dégg te mënuma ci dara wax naa ci sama jëkkër faalew ma noonu daal lay def wuy maa ngi daanu wuy sama ndey ay papa ding ma rey ay sama data bi dina dagg loolu rek lay dégg ci sonn naa trop xawma lan moo ciy solution ñoom dañoo ñàkk fayda sax sama provoqué naa doomu jàmbur ji yow ba doomu jàmbur ji koddal kon nga xam ne li ma bëgg presque jot naa ci mais il faut ma bañ lu day tax góor gi koy bi day gën a jokk parce que looy gën a bañ muy gën a jóg sama robb bi yow na mu gàttee ma bëgg cee boole ab juutu imagine lool nu muy demee naka laa juutoo rek robb bi yëpp aju sama kaw xàppi yow ubbeeku bajo bi c'est l'anniversaire de la reine te yaa ayee dama lay neexal yow xamoon nga ne duma la bàyyee noonu dama la andil ñaari kado may def naan kaan waaye ban moo ci kado bi waa kado baa ngi nii kañ bàyyi rek ma defal la mu ne ma non ñaari kado laa la jox benn bi mu ngi nee ci sachet ba boo ubbee xam ko mais bii moom maa koy daajil sama bopp ma ne ko looy daaji saa waay ne ma sa bajo bi rek wàcc silib bi yow way jànq allahu akbar la ilaha illallah ba mu ko wàccee nag ma ne ko caaxaan jeex na dëgg des nga dégg bajo bi naan puuc xoolal naka laa ne nii rek mu ne rëpp ooma mi jël bopp bi rek dugal ko sama taati yow écarté sama xàppa yi rek dugal bopp bi rek mel ni ku ko ci wëndee la way yow allahu akbar ay man sama chers abonnés jour boobu laa waaru ne ko ci noonu rek commencé di mar la njëkk a def nii première mar bi laa la wax nii glace dafa mel ni frigo bi moom moo nekk sama gannaaw bajo bi mu di ko mar na man tey la sa anniversaire dama lay defar tey laa lay décorer wax bu ne wax na ko manaan kan ay bébé xaaral ma ñëw bàyyi ma defaral la gâteau bi bàyyi ma defaral la jus bi xaaral rek ma génn ko defar xoola tudd naa fa façon jus bu ne yow man daal dama xamul sax ba xamatuma sax ban jus laa defar man xamatuma jus d'orange laa defar xamatuma jus bisaab laa defar xamatuma buy laa defar tellement que la mu may wax man xamatuma man daal dama doon jaxase wax nan kan xaaral ma defar jus bi génn bisaab bi pare na mu ne ma yow sa garaaj fi nga sëgg ngir yàlla bàyyil tey maa lay décorer tey waroo def dara waroo laal dara
yow daal man daal xale bi góor bi sëgg sama bajo bi di ko mar sewal làmmiñ bi rek ne ko cabax sama bajo bi way sama ndey allahu akbar laa ilaha illallah